السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki taalibe yi mbokk gannaaw siyaare ak balu àq di feeñ ak di nëbbu ak ndokkeel ko jiital ci sunu kilifa yi Cheikh Mahamadul Muntaxa ayyadahu llah wa nasar wa rasaqahu wa satar wa saxahahu wa ammar wa rahima salafahu wa xafar lahu wa liman anaaba ila rabbihi wastaghfar. ñoo ngi leen di fàttali sunu soir si ne ci diggante weeru koor ak bi suñu di nuyu koor mu toll ci saa te mooy ñeenti mudd ñu di ko génne ci li ëpp ci li ñuy dunde génne ko war na ci bépp jullit góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem ku ci am kilifa nag kilifa ga moo ko koy génneel nekk ku ñuy dundal moo xam soxna la wala doom ju góor ba ba muy mag wala doom ju jigéen ba ba muy am borom kër wala ab lar moo koy génneel it ay waajuram bu yorul am na ñu ne dagan na ñu seet xëy na ci xaalis génn ko ci rawatina bu gënalee kiñ koy jox waaye li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñuy dunde ku gis faqir wala miskin bu ko sañ jox kaneen ci ñuy jox asaka bàyyi leen ndax ñu am luñ lekk ba duñ yalwaan ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jub taxaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataalam ko la ca des di seetal ki wooroon ci laxu ak rafas ci wax caaxaan ak wax ju ñaaw wax joo xam ne njëriñ ji ca juddoo ak doonte ñaawul ndax sànq dund la ki koy def mënoon naa ne ci leneen lu ko amal njëriñ te mooy liñ bëgg ci jullit ak wax bu rafetul joo xam ne ku ne xam na ne bàkkaar rek lay jural boroom lu mën di doon ci ñaar yi muurum koor da koy faxas bam set nit ci ki wooroon am na ñu ne sax lépp loo xam ne jaar ci jëkkul rek des na ko wooye rafas moo xam wax la wala jëf la boole nag yeneen maanaa yu ñu yore farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaimi min allahwi warrafas wa tu'matan lilmasakin faman addaaha qabla alsalati fahiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da alsalati fahiya sadaqatun min alsadaqat. ñu dégg ci hadiis yi ne ku ko génne jox ko ñu ko war a jox lu jiitu julli gi muurum koor mu nangu lay doon ku ko def gannaaw julli gi nag mu nekk rek sarax ci sarax yi kiñ koy joxit na nekk asgor di jullit summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib min muslimin bi julli ayshi dahri wal tu'ta hurran musliman za faqri. wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu koor gi bu dul ëpp ñaari fan am na ñu ne sax ci koor gépp la génne ko dagan waaye balaa génne gi di egg ci war jant bi so ci bis bi mujj ci koor gi fi waxtu wi tàmbalee war a yemit ci sowug jant bi ci bisub koor gi muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dalee ci fi fajar di xare fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee te mooy tabayyunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr waxtu ba nga xam ne buñ doon woor ci la ñuy wax ne jàpp jot na foofu la tàmbalee yem ci jullik iid gi fuñ ci kàbbar bu jëkk rek ci jullikaay bu mu mën a doon muxtaar mi jeex na ca ñay jullee foofa looloo tax ñu sopp julli gi di naaj te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt daal di gàddu bàkkaar ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko wal iyaadu billah. léegi ñu jot leen kàddu sëñ bi. aoudu billahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa al xalifatul aam lil muridiyya
أيده الله ونصر ورزقه وستر وأصحه وعمر ورحم سلفه وغفر لهم ولكل منيب إلى ربه مستغفر di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di Iidul Fitri aadahu llahu alayna wa ala al ummati al islamiyya sanawatin adidatan bisalaamati wal aafiya di ko ñaan moom sunu boroom mu defal nu qabulan xasana ci koor gi nu génn ci lépp luñ def ci lu baax te jégal nu mbooleem rëcc-rëcc yi sëriñ bi nag mi ngi sant ak a gërëm mbokki taalibe yépp ci seeni taxawaay ci biir koor gi ci lañ ko doon dundal ak warmaal ko ci fonk jàkka yi ak jumaa yi ak ci julli farata yi ak naafila yi ak jataay yi tudd yàlla yi ak xasida yi ak jàngale yi ak yeete yi ak ndogu yu am solo yi te yaatu lool ak jàppalante gi te muy tàbbi ci biir at-taawuni ala al birri wa taqwa duna at-taawuni ala al ismi wal udwan mu leen di soññ nag ci ngeen way ci deng ci nam gën a rafete ak ci nam gën a yaatoo ndax Ramadan ab lël la war a doon ci jullit bi mu ci tàggatu ci taqoog yu baax yi te sori safaan yi te nag bu leen fàtte ne bokk na ci liy tegtale ne jullit bi nangul nañ ko ak jaamoom ci weer wi mooy mu jële ci gën a baax ci waxam ak i jëfam ak i jëflanteem ak i mbokkam ak i dëkkandoom ak i xameem jële ca it gën a sori safaani yooyu nakku ne ci nun moytu bu Ramadan dikkee mu nekk jullit xaqan di murit saadiq waaye bu jàllee mu doon laneen loolu njuumte lu rëy la di leen fàttali it ne ñi amoon ngànt ba am ci bis yu wóorul nañu xam ne luñ ko gën a gaaw a fay bu ngànt yi jàllee moo ca gën sopp nañu lool itam woor juróom benn fan ci weer wii ndax hadiis ba nee na ku woor weeru koor teg ca juróom benn fan ci weeru kori dana mel ne ku woor jamono jépp man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr maa ngi jégalu ñépp ci lépp ci waxtu wu ne ak ci birab yépp leen baalu àq te koy sàkku it ci ñoom ñépp lii moo doon kàddu yi sëriñ bi yàlla na ko yàlla may yàlla nan ko yàlla na ko yàlla may te may nu ak yàgg gu ànd ak yokkute ci wàllu njub ak wér ak wërsëg ak lépp loo xam ne am cag yokkute lu baax la kula amin wa antum bi bilyuni xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu